sama gaay ana assassin yi yéen ñi nga xam ne man rek ngeen di xaar ci tabaski bi waaye man la xar bëri feem léegi toog leen ngeen xaar ma bu leen zappé ci chaîne bi mbee bébé xar ñëw na kenn du ko tabaski bébé xar ñëw na kenn du ko tabaski ana ku may wéyal ayo nene ak sama biberon bi gis ngeen li ngeen may gis nii xale bu ndaw laa mataguma sax tabaski man bés ni ki tey rek laa juddu man bébé xar yor samay feem rek laboratoire laa juddoo nii te dañu maa cloné sama béjjën yii dama malformation mataguma tabaski xaar leen ma ba ma mot tabaski xar mu nekk ñaan nga yàlla mat tabaski comme ambulant bu nekk rek ñaan na yàlla yor magasin te gis nga suma couche bii boo ko ubbee ba ma juddoo ba léegi ubbiwuma ko sa bakkan bi du ko fekkee dama bëgg ngeen wool ma suma yaay ak sama papa bébé xar man bébé laa bëgguma kenn tabaskee ma de dama bëri feem rek xar mu nekk ñaan nga yàlla mat tabaski waaye ren moom mataguma tabaski bàyyi leen ma fi rek ngeen dem ci xar yu mag yi waaye ñoom laa dum ñooñu noonu ngeen bàyyi foofu noonu ñoom bali bali ñoom ñi ngi noonu ponkal ba dee man may bébé man bébé kenn du ma tabaskee bébé xar bëri feem bu leen dem de abonné wu leen ci chaîne bi ba pare ngeen commenté ngeen partagé man bébé xar maa ngi dem maa ngi ñëwaat de bébé xar ñëw na kenn du ko tabaski bébé xar ñëw na kenn du ko tabaski tabaski jotee waaw ba mu ren di xar yo ba ñëpp ñaanal